mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci UCAB TV télévision université Cheikh Ahmadou Bamba, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di ànd ak ñun ci UCAB FM 103.5 rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, lépp di bànqaas bi nga xam ne ni moo aju ci groupe de communication université Cheikh Ahmadou Bamba. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. ñu ngi toog fii nag ci barab boo xam ne barabu Sëriñ Tuubaa la, barab boo xam ne fi la góor yàlla Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dooree woon liggéey bi. tey ñu toog fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir ak Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, fondateur université Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, président conseil d'administration bu institut Al Azhar yi nekk ci réew mi yépp te yore lu toll ci téeméeri junniy dongo ci biiram, waaye it di ki nga xam ne moo wéyal liggéey bi indi université Cheikh Ahmadou Bamba lu ëpp juróomi junniy dongo nekk ci biir. xam ngeen ne fii ci ndaam mooy faculté des sciences, des humanités et des civilisations, science islamique, ndax mboolem bànqaas yu université bi science islamique moo ko lal. boo demee Ndakaaru université Cheikh Ahmadou Bamba mu nga fa, boo ñëwee Bambey université Cheikh Ahmadou Bamba mu nga fa, boo demee Saint-Louis université Cheikh Ahmadou Bamba mu nga fa. waaye Serigne Mamor bu weesoo li muy yëngu ci éducation ak communication, ndax moo sos groupe de communication université Cheikh Ahmadou Bamba, waxtu wu jot mi ngi sol dàllam di nemmeeku ji ak di wéyal kóllëre gi nga xam ne Cheikh Mamadou Mourtada amoon na ko ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi waaye ci bitim réew. barki démb lañ jóge Gàmbi muy nemmeeku ci bokki taalibe yoo xam ne donte seen lim bëriwul ña ngay dajaloo di dajale seen dërëm ak seeni ñaari dërëm, te ñoom kat seen kër noppeegul, seeni kër jagul, ña ngay dajale ay koppar di wutal Sëriñ Tuubaa kër, te mooy kërug lislaam rek di fu nuy defaroo. bu weesoo li muy dox ci wàllu éducation, fu taalibe yi dajaloo te Sëriñ Tuubaa tax, donte ñaari nit lay doon, nee na mën naa ñëw doon seere. fii ñuy wax ak yéen nag xam ngeen ne Brescia di taarix ci liggéey bu rëy bi nga xam ne góor yàlla doon na ko liggéey ci Italie, ndax fa lañ njëkk a jëndee kër Sëriñ Tuubaa. mu làmb jibaam génne koppar yu bari jox leen ko ne ut leen barab boo xam ne nii barabu lislaam lay doon. ñu bari jaaxle lool ndax jamono jooju kat jàpp nañ ne fay loi sax mënuñu ko te dañuy làqatu, sëriñ bi du leen utloo kër. waaye kër googu sotti na coleet ba jur ay kër yu bari ci Italie, ba jur ay kër yu bari ci Europe, ba jur ay kër Sëriñ Tuubaa yu bari ci Amérique, ba jur ay kër Sëriñ Tuubaa yu bari à travers le monde, ba ci biir Afrique, ba ci biir réew mii mbokk yi. kërug Brescia googu nga xam ne symbole la ci biir kër gi, dafa amoon nag lu nekk ci kanamu kër gi lu yaatu lool. taalibe yi xemmem ko ngir lan jébbal ko Sëriñ Tuubaa, ndax kat Sëriñ Tuubaa warut a taqaroog lenn, warut a taqaloog kenn ku dul lislaam. barab boobu nag la bokki taalibe yi bëgg a jënd yokk ko ci kër Brescia gi nga xam ne taarix la. Sëriñ Mouhamadou Mourtada moo génne woon ay koppar soññ taalibe yi ñu jënd ko. Sëriñ Mamor kër yi nga xam ne mooy kër yi nga xam ne mooy wax ne kërug Sëriñ Tuubaa ci biti la gën a yelloo, ndax fu nuy defaroo la. bismillah sëñ Mamor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waa jërëjëf Cheikh ci ni nga introduire li nga xam ne moom la ñu bëgg ñu wax ci, muy loo xam ne tamit danañ ci sawar, ndax damay wax toujours ne ñun duñu woote pour woote wala woote pour di laaj. léeg-léeg sax nit ñi dégg ko façon déggin boo xam ne ak nañ koy waxee day wuute. laaj xam nañ bu baax li muy firi,
wante bu dee loo xam ne nag lu ñuy sof la te loo xam ne tudde wuñ ko sax laaj wala buñ ko def boobu sax mooy bi diine di ci waxu ca dara mooy li ma doon wax keroog rek moom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran ne ko xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim maanaam defal leen tathir wa tazkiya boo noppee nga ñaanal leen. kon dafa mel ne ki koy def de la tax mu di ko def mooy fa mu koy def waaye boo gisee ma ne du ma ko def ndax damay jàpp ne su ma ko defee jëmee ko ci sama bopp bu boobaa loolu bu dëppawul ak la tax ñu ne war koo def loolu rek la te ku ne am nga sa nag na nga gisee may wax toujours ne tamit am na ñu am sañ-sañ man bokkuma ci ñooñu loolu it maa ko wax ñii nag comme ni nga ko junj léegi dafa am solo ndaxte ña nga ci bitim réew sëñ Mourtala wax junj nga ko léegi ci kaw ba mu leen njëkkee wax loolu am na ñu ci gën a mën a wax ndax ñoo ko fekkee waaye ñoom liñ ci jot ci ñoom mooy am na ñoo xam ne booba dañ ne lii doomi sëñ Tuubaa la sax nag waaye duñ mën a weddi duñ mën a am sikki sàkk ci ay waxam waaye daal mën naa wax ne ñoom pour ñoom daal loolu du mën a nekk ndax bu fekkee da ngaa nekk ci bërëb boo xam ne bërëb gan nga fa ñuy dëkki tubaab yow ngay bokkoo ñoom ay diine nga ñëw fa di gan mënugoo am sax foo toog foo luy ñu di la wër foo toog ñu di la fa fekk mais kooku buñ ne da nga fa bëgg am kër xam nga kooku am na ñoo xam ne duñ ko mën a gis ñaareel bi tamit bu fekkonte ne daf na wax daf nañ ma fa defal kër muy sëñ Mourtala waaye nañ fa def këru lislaam mooy ngeen ni mu koy tuddee mooy lislaam mooy sëñ Tuubaa lépp lu am ci diine la ko am lépp lu mas a woote it ci lislaam la koy woote mësta woote yi fi boppam ci dara kon booba itam loolu moo taxoon mu digle ko waaye itam ñu di ci ndokkeelit taalibe yooyu ndax tamit dégg nañ ko bu baax dégg nañ ko ndaxte bu leen ne woon defal tey it loolu lañ gis bu leen ne woon defal leen ma kër ñu defar ko bu ko neexoo leen mu jënd ko fi waaye lii la ma sa wax ñoom it ñu déggee ko noonu booba it xëy mu ñu woon sax njariñ bi dañoo defoon ne rek dañ koy def noonu rek waaye dem nañ ba xam ne mënatul a ñàkk moo tax sax man léeg-léeg may egg ci ne defe naa kër sëñ Tuubaa sax bu ñu koy wax ci bitim réew la mooy dëkki tubaab yi nga xam ne diine amu fa ndax kër sëñ Tuubaa fu ñu defaroo la waaye du foo xam ne dañ koy noppaloo loolu ñoom ñu teel koo xamee noonu li nga junj léegi tamit moo ci am danaa koy wax toujours ne nit koo xam ne moom këram ci boppam sax la fa war a am amu ko wala sax amul kër gu baax te buñ ne léegi kër sëñ Tuubaa ci bitim réew nga xam ne ci dëkku tubaab la boole ci amoo fa dara ñu ne la def ci sa ñaar dem nga àttana jël la nga am def ko ci mais kooku am na gis-gis kon mooy ñoom loolu rek laay wax ne dafa am ñoo xam ne dañoo xam alal am ñoo xam ne dañ ko bëgg ki ko xam mooy lu muy def lu ne da ciy bàyyi ëllëg kooku moo ko xam ndax kon bëgg ko sànq bu waxee buñ ko laajee ne ko indil dara ka ko laaj bu ko neexee sax mu lakk ko waaye moom la tax mu di ko def ëllëg a tax te kooku yàlla dana ko gis moo tax ñoom seen gis-gis léegi dafay xóot bu ko defee nag ñoom nga xam ne kon bu ñuy laaj bu ñuy def lu mel noonu sëñ bi jër caa def alalam pour wan leen ne li ma leen da wax njariñ la te sama alal la ciy jiitu defe naa loolu it néew na. il faut ñu bàyyi di dégg xel tuuti diine tuuti xëy na sax du waxe ndax ñëpp xëy na xam ay déggin bokk ku ne sañ na nii laa déggee di wax nit ne ko dama bëgg a def dara ci diine. dama bëgg a tabax jàkk wala dama bëgg a tabax nangam daara wala nangam nga wax ko ñu jox la alal nga def ko ca te boo noppee bu ñuy sant yow la ñuy sant mu mel ne kon yow defoo ca dara te ba sant jotee yow la ñuy sant ma ne loolu alxuraan tëkku na ci waaw bu ñu la ci santee nga bëgg ca defe ne dëgg la ci nga xam ne la alxuraan ne na falaa tahsabanahum bi mafazatin min al-azab bul jàpp ne ñooñu mucc nañ ci mbugg wala mu azab danaa leen mbugal xalaat bañ xalaat rafet bëgg ca lañ leen wax ne yéen a ko def te defuñu ko parce que alali jàmbur nga ca def alali jàmbur yooyu ñooñee ko ca def kon ñoom la ñu war a wax waaye bu fekkee yow mi ko laaj képp ñu def ko ca nga dem ba def la yow ba buñ lay tagg ne la yaa fi def lii yaa tax lii te bu fekkee def sa dara demu ci yàlla nee na danaa la mbugal alxuraan la du sama wax bu ko defee nag ñoom seen pas-pas di dajale am nag foofu barab ba wax nga dëgg mooy barab ba fa jiitu ci luñ xam ñun boo xam ne moom la fa njëkk a jiitu ñu samp ko fa muy nekk ci Brescia moom la ñuy def le 8 juin
at bu jot ñu def dem bésu proclamation boo xam ne maire ba fa nekkoon ñoo ko joxoon sëñ bi comme xam ngeen ne première proclamation mi nga am New York 1988 xaw ma yooyu te maire New York damay wax ne du état la waaw te ñooñu tamit dañuy gëstu kon foofu ñu ginnaaw ba Amérique wéyee première journée proclamation bi ñu njëkk def ci Europe Italie lañ ko defee ci Brescia boobu kooku tamit nekk histoire kon ñu suñ fa amee barab boo xam ne yaatu na di gërëm bu baax kilif taalibe yi fa nekk ñoo wax ne dañoo fexe lu yàgg nañoo bëgg ñu jox leen la fa sës lu yaatu la waaye xëy na dëkk ba tubaab yi fa nekkoon léegi-léegi duñu wóolu ba tax ñu bañoon daal waaw léegi nag ñu wax ne léegi juboon nañ ci jaay leen ko muy barab bu yaatu kon mu mel ne foofu moom kon lu yàlla def muy xéewal la ci barke Sëñ Tuubaa ak it pas-pas yi taalibe yi ñu topp bàyyiwuñu xàddiwuñu waaw loolu nag bu fekkee dañ caa bëgg a jublu kon ñun danañ sawar ci dugal ci suñu kàddu waaw te suñ ko mënee tamit lépp luñ ci mën ci suñu ñaari dërëm dañ ko cee def parce que yii fi kenn defalul kenn dara waaw kenn defalul kenn dara ndax dama doon wax ne ñoom bu fekkee waxtu ne ñooy def ñooy joxe ñooy jël seen alal mais la ñuy def xam nañ ko yow nag bu fekkee da ngay def ne waxtu dañ laa war a defal te lu ñuy def ci lu baax doo ca bokk mais kooku da nga xam nga am nga problème yàlla na yàlla musal ci bañ a bokk ci ñooñu waaw moo tax barab boobu kon yàlla leen ci yàlla defal liñ bëgg ñu fexe am ko buñ ko amee tamit lañ ca bëgg ci ab doxin ak nañ bëgg mu mel ni yàlla na ko yàlla def mu mel ñun tam danañ ci ànd ak ñoom ci lépp nag ci suñu xalaat ci suñu doole lu mu doole ak suñu lépp loo xam ne jàpp nañ ne ñoom mënal nañ lañ ko ci rek ñun pare nañu pour ànd ko ci ak ñoom parce que la ñuy def dafa mel ne ku ca bokkul rek te bokk ci yoon wi rek loolu daf laa war kon nag buñ ko defee ñun dañ aw defaaleel kon jëbu soobee yàlla ci yàlla def nañ ko bëggee ngeen taxaw ci nag ngeen taxaw ci parce que boo ko xoolee kër Sëñ Tuubaa noonu ma ko waxee rek la waaw na foofu la yellu ndax mooy fotoxaat yi lislaam doon wax maanaam di lislaam bi muy soog a tàmbali nekk Moyen-Orient ay jógee Màkka di ubbeeku di def ay conquête di dugg ci fu ne loolu xëy na la ca ëpp léegi lépp raaf na ndax xëy na jullit ya ko yoroon sàmmuñu ko wala tëyewuñu gëm-gëm ba tax ñu mën a àgg ak moom fenn kon nag bu ñu demee ba Sëñ Tuubaa lim ko wax fotoxaat économie bi bu soi liman bi da nga xam ne moo ko bind te ñu bari xamuñu woon sax loolu wala bu ñu ko gisee dañ koy jàng noonu rek kon dafa mel ne préparé woon na lu mel noonu kon taalibe yi ñoo ko dëggal kon nag dëggal googu ñu ko dëggal nag fu ne ñu bëgg faa wut seen i kër loxo ñu am ci yéene di ko doxal kon nag yàlla leen ci yàlla jàppale kon noo ngi jéem a nekk ci seen wet lépp luñ ci luñ ci mën rek ñun tamit danañ ko def jërë ngeen jëf